asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci benn tomb boo xam ne bii mës nañ ci waxtaan mu mel na loolu tubaab di wax la répétition est parfois pédagogique. waxaat mën naa bañ a doon bari wax wala di baamtu, waaye yokk leeral ak fedd li laxasaay dana tax ngay wax mbir ba mu jeex nga waxaat ci, wala nga gis ne li nga doon wax xëy na mi ngi persister wala nañ la waroon a déggewuñu la ba tey nga waxaat rek, ndax nag lu baax du doy. tomb bi ñuy waxtaane mooy sëy yooyu nga xam ni léeg-léeg dana taxaw ñaari xale di bëggante, benn ci mbokk ya wala ñoom ñaar ñépp taxaw ne du am, te la nga xam ne moom la ñuy indi ci lay mooy bokk ñu waaso. ñu ne kii kat géer la, kii tëgg la, kii lawbe la, bu ko defee nag mu indi fitna. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. mbokk yi, lislaam daal su fekkee ne da nga jàpp ne ci nga bokk te islaam tënk la, mooy waxi yàlla tënk la, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk la, doo am nag sañ-sañu di defe sa bànneex ak sa bëgg-bëgg ak saw gisin. lépp loo xam ne ñëw na gaar la danga koy delloowaat foofa. su fekkee ne gëm nga yàlla, bëgg li ngay def wala li ngay wax am ca tuyaaba te doo ci jële bàkkaar. waaye su fekkee ne sëy dafa taxaw nga xam juddub kii, xami maamam, xami maamaatam, xami wayjuram, xami mbokkam, nga xeeb ko ndax foofa mu jóge ba ni ko doo takk sama doom wala sama doom du sëy ak yow. su boobaa la nga xam ne moom la yàlla santaane woon wax ko bi yonentam mu wax ñu ko, loola lépp wàcc nga ko. dëgg la nag am na yenn jikko yoo xam ne yii famille bu ca nekk yow yaa génnee sa bopp ci famille yu keneen. looloo tax kenn ku ne ci ñun di wër di farlu. askan wa nga nekk nga fay def lu baax, di wax lu baax, di melokaan wu baax, am dignité, am personnalité. dana tax ku la bëgg a xas wala mu xeeb la du am fu muy teg tànkam. waaye mënoo di nag di mel lu la neex, di wax lu la neex, di comporté woo nu la neex, famille ba lu ne di ca xew. bu ngeen xëyee suba dem wuti ci famille yu jàmbur ñu ñàkk leen a nangul, su boobaa yéen a ko teg seen bopp. naka noonu ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy bañ beneen famille bu mu mën a doon, na bañ nga nekk lu objectif, lu dëgg, lu sincère, loo xam ne lii yow dëgg-dëgg nag loolu ngay bañ xëy na ay jikko la. su boobaa nag est-ce que da ngay jàpp ni bañ lawbe wala tëgg wala géer wala ràbb mën nga ko booleeg di sëyëg koo xam ni kii nag moom faf xamoo gareeyam, xamoo fàllayam, masalan tubaab wala portugais boo xam nga jóge Cap Vert, wala nga sëyëg koo xam ni kii bokku leen réew mi, bokku leen waaso, bokku leen xeet, xamooy maamam, xamooy maamaatam. su boobaa nag la nga doon wax kon du woon dëgg ci yow. kon kay kooka nga xeeb loxoom, xeeb dooleem, xeeb wërsëgam. waaye su doon loolu dong nag doo fi bàyyi juddu jéeri, muy lawbe, muy géer, muy tëgg, muy lu mu mën a doon, dem di sëy kub tubaab. wax dëgg yàlla su fekkee ne nag
loola rek la ndax nag tubaab bii moom xamoo biiram xamoo bitim léeg-léeg bi ngeen di daje ba ngeen di sëy sax xamuloo ndeyam xamoo baayam lan nga koy wax tuubal takk ma tuubal ñu may la jabar ay waay yenn tuubi tey yii ñu xam te loolu su dee ki nga koy wax xemem na sa doom lu mu cay teg c'est juste une formalité du dara lu dul def ko nii rek mu ñëw ñu daal di koy tuubal waxal nangam mu wax bu ca jugee ne cas sa doom ne mër dem ak moom loolu mooy am parce que généralement takk ga dañ cay bëgg mu yóbbu ko France wala Amérique wala États wala Allemagne bu ko defee mu daal di dem ak sa doom doo xam nu mu koy yóbboo doo xam fu mu koy yóbbu doo xam ci yan condition lay nekk ndax diineem jooja du xajam ndax jikkoom ya du soppi ko nga jël ko jox ko pour lan alali àddina dong kon kay bañ gi nga doon bañ këlee nga xam ni da nga ne xeetam wala askanam wala waasoom moom nga bëggul sa famille dugg ci du woon problème waaso nag nañ waxante dëgg kii nga xam ni moom xamoo daraam lii ñuy faral di wax ci suñu réew mi kay nañ ko dugalaale ci waxtaan wi su dee gëm nga man de bokkuma ci ñi ko gëm man waxe ay bëti guddi ak i jaam ndax xam nga moom tubaab boobu ndax borom bëti guddi la ndax jaamub tubaab la loola lépp dëgg nga ca sa tànk ndax alali àddina kon kee nga doon wax naan borom bëti guddi la dañ koy tam dañ koy baatal kon gëmuloo woon bëti guddeeg jaam gëmuloo ko woon ndax tubaab boobu ngay sëyal moom jéemuloo koo gëstu ci loolu foofu nga jëm daal alal dong moo la fa yóbbu est-ce que bàyyi nga xel ne moom da ngay am ak moom ay doom est-ce que bàyyi nga xel sa doom yooyu fan la ñu jëm ëllëg bu ñu juddoo ci réew moo xam ne mii du seen réew yi maam ak jikko yañ fay am waaye mbir mi gën naa yomba déggati su fekkee ne yow mii kat da ngaa judd ci benn famille néew doole sa loxo jotul sa ginnaaw bu jëkk doomi ndey doomi nijaay doomi bàjjan doomi baay foofu lañ daan sëy ñu dem ba yow mi nga xam ni sa loxo jotul sa ginnaaw da ngay dindi sam xel ci les cousines sont faites pour les cousins déedéet doomi bàjjan yeeg doomi nijaay yeeg doomi baay yi bokkoo ca booy wutil feneen parce que fii ñuy am xaalis la ñuy xaar pour ñu takk leen waaw ku mën a dàq nag ki nga bokkal boo dàqee koo xam ni kii moom bokkuloog moom wax ja dootul safe bu ko defee nag ñi nga xam ni tamit ñoom la ñuy dàq léeg-léeg ndax aw waaso day baax nag léeg-léeg nga xaw a fipp yow tamit nag te jéem a bësanteeg sa xol su fekkee ne lu mën a nekk la wala boog nag ñuy góorgóorlu ci comme réew mi loolu moo fiy dox nga wuti aslëf takk sa fit am jom am fulla ak fayda te def na say moroom ya nga xam ni ña ngay am luñ leen di mayee jabar yooyu yëpp nag mooy condition yu mujj yi li am daal mooy li ma jëkk a wax la rek sëy daal nañ koy maye ci kaw bëggeelu ñaar ñi bëggante maye ko ci bokk gi ñu bokk diine maye ko ci kaw ay jikko ak i rafetal te bañ koo charte ci charte yoo xam ni yow mi koy charte sax gëmuloo ko ndax bu condition yi soppi ko woon nga gis ku yoras tuut léegi nga jox ko sa doom assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu